asalaamaaleykum mbokk yi te dañuy jàng quatrième planète bi gën a jege jant bi muy Mars. Mars nag mooy planète bi ëpp yaakaar ne doomu aadama war na faa mën a dem dund fa ndax dafa jege lu ñu naan zone habitable lu jant bi. biddiw bu nekk dafa am zone bu ñu naan zone habitable, zone boo xam ne planète bi fa nekk mën naa am dund wala ndax mën naa am ndox à l'état liquide, maanaam ndox boo xam ne du doon glace, du doon gaz, du doon vapeur d'eau, maanaam ndox lay doon en état liquide. moom nag Mars planète rocheuse la comme na ko suñ suuf si doonee, Vénus doon ko, Mercure doon ko. yooyu yeneen planète la. ku seetaanal vidéo yi si yooyu mën ngaa dugg xool ko. moom am na ñaari satellite connu, maanaam ñaari weer yu koy wër, ñuy Phobos ak Deimos. période de révolution maanaam at ci Mars mi ngi nekk 1 an 321 jours 17 heures. loolu la tolloog ci atu àdduna bi, maanaam atu Mars temps bu muy jël pour wër jant bi moo ëpp temps bu àdduna bi di jël pour wër jant bi. diamètre am mi ngi nekk 6792,4 kilomètres. daanaka suñ suuf si ñu dëkk mat na ko ñaari yoon ci ponkalaay. période de rotation maanaam benn fan ci Mars 1 jour 0 heure 39 minutes la, maanaam ëppee na benn jour àdduna bi ci 39 minutes. ba tey ci Mars température bëccëg ci Mars mi ngi nekk 293 Kelvin. loolu température bi xaw naa neexoo ak dëkk yu sedd yi ci àdduna bi. température guddi gi mi ngi nekk 186 Kelvin. loolu tamit xaw naa sedd waaye moo tane yeneen planètes yi ba tey. gravité à la surface mi ngi nekk 0,38 G, maanaam soo tëbee ci àdduna li xëcc pour nga wàccaat bu Mars moo gën a faible, te soo tëbee foofu noonu ci ngay gën a tëb mu kawe, ci ngay gën a yàgg ci air bi tamit balaa ngay wàccaat. inclinaison de l'axe maanaam dëngaayam par rapport ak jant bi mi ngi nekk 25,19 degré. nu mu soree àdduna bi mi ngi nekk 2,31 unité astronomique, maanaam àdduna bi ba jant bi, Mars ba àdduna bi mën na ko ñaari yoon ak lu teg. nu mu soree jant bi mi ngi nekk 1,65 unité astronomique. kon loolu mooy Mars. ñu xool Mars nu mu nekkee jant bi ak nu mu nekkee ci espace bi. Mars mooy planète bu xonq bi, moom nañ naan la planète rouge. lu weex loolu noonu pôle la ci Mars, comme ñun ni ñu amee pôle nord ak pôle sud, maanaam glace la. moo tax Elon Musk moom daf ne day xalaat sànni ay bomb ci Mars, seeyal glace googu mu nekk ndox wàcc ci suuf si. waaye loolu yëpp ay théorie la, foogaguñ ne nekk na lu mën a nekk. ñu ngi ko gisee ni Mars moo nekk noonu. lii nii ngeen gis ab volcan la, mooy volcan bu gën a ponkal ci famille jant bi. Mont Everest mooy montagne bu gën a kawe ci àdduna bi, bii nii ëpp na ko ay yooni yoon. ngeen ko gisee nii xaaj bii nii mi ngi ci guddi, xaaj bii mi ngi ci bëccëg, ndax bii moo jàkkaarloog jant bi comme na ko suñu àdduna bi nekkee rek. comme ni ngeen koy gisee nii Mars ngi noonu. dañu continuer génn ci yeneen planètes yi. ñuy laaj ci chaîne YouTube bi mi ngi ci profil bi, ngeen partage vidéo yi ngir gën a tasaare xam-xam bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.